gudd na lool mën nañ see sax fanaan waaye gannaaw am na xalaat nañu ay laaj te laaj sax xëy na léeg-léeg moo gën a neex bu fekkee ne ñuy laaj nañu lu am solo ndax exposé moom mu ngi fexe lépp doo ko mën a àggale lépp doo ko mën a leeral léeg-léeg mu bari boo xam ne da nga gaawantu waaye laaj yi bu fekkee ne boole nañ ko ci dana am solo ñu déglu ko rek jéem a tontu li nga ci xam ne mën nañ ko. bii rek ci arab waaw waaw كيف كان الشيخ على طريق الهداية كيف كان يربي yaa ngi am ci waaw mën nga am yëpp di wax par benn waaw mën nga am yëpp di wax par benn ki ko bind tur bi waaw mu bëggoon nga ñaanal ko mu yewé ko waaw kan ci sal waaw tontu laaj dañ ka Mbàkke ñaari bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax ci Masaalikul Jinaan mu ne man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin fa arifi képp koo xam ne jàng xam-xamu fiq jëfe ko te laajuloo tasawuf kooku le faasiq la bu wóor xamal loolu mu ne wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu koo xam ne nag safaanu lii nga mooy da ngaa jàng tasawuf xam ko jëfe ko te jànguloo fiq ila tazanduqin amalu sha'nahu mu ne mbiram ñu ngi ko jàngal jëme ci zindiq ak faasiq nit ki nga xam ne fiqu na te tasawuf mooy faasiq ci tasawuf te fiquwul mooy dëgg la ko def dafa nga ne kon zindiq moo ko gën a wóor lépp faasiq te loolu kon jot naa leeral ndax ki nga xam ne dafa jàng te fekk yam ci te jàngul tasawuf wala mu xam te jëfe ko loolu leen di ko ci tasawuf faasiq rek lañ ko wax maanaam rek saay soo xam ne duñ ko dañuy def rek te ki nga xam ne nag dafa jàng tasawuf jëfe ko te ba fekk moo du dugg ko dugg bi daañu ko ñu tuddee ñu xéré ñu ak ñu ko ci ñu boo xam ne kon ñëpp nga mu ne loolu naka la mën a amee ci wàcc fiq ni mu te xam tasawuf ni mu gën a woyefe kii wàcc tasawuf te yem ci fiq mu ne lan mooy piréem Sëñ Tuubaa daf ko wax ne axraja dal xukmu l'imam Malik rahimahu wa radiya anhu Malik imam Malik dafa ne woon wa man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa ki boole tasawuf ak fiq moom moo nit nga xam ne def na taxaqquq moom la Sëñ Tuubaa wax ne fa huwa lahu an yuttaba fiq mooy lan atte yi suñ boroom jaarale ci yonent bi teg ko jaam ñi mu di julli koor asaka aji ak jëpp atte boo xam ne bii sharia atte na ko waral ko jullit bi mooy xam-xamu fiq nañuy attee sëy ak pase nañuy attee koor dog ak lépp lu ñuy fasante ak jëfi jaamu nañ koy defee mooy fiq mu ne ci xam fiq boobu jëfe ko te laalul dara ci tasawuf faasiq rek la faasiq lu tax ñu tuddee ko faasiq ndax du yéefar ndax nangu na dugg na ci lislaam ndax fiq mooy lislaam iman mooy tawxid ihsaan la deful maanaam jëf ji nam war a rafet ca biir fekkara ba moo ñëwul kon sharia ci boppam dootu dal ci kawam war koo rey wala mu
war koo yedd ndax julli bu fekkee ne waxtu jot na nga fab ndox mu laab mën a laabal nga jàpp jublu penku sa yére laab ba place bi laab nga suturaal sa awra julli matal ko boo sëlmalee donte bi nga kabaree ba bi ngay sëlmal sa xel a ngi ci adduna sa xel a ngi ci leneen itam sharia ci boppam du la ne mukk julli woo julli waatal nangu nañ sa julli ci ñoom ulama yi waaye ahlu tasawuf ñoo naan la julli dafa war a delloo sa xol ci yàlla da nga war a teewlu sa boroom ci mboolem phase boo xam ne phase julli la muy bi nga sujjootee bi nga kabaree bi nga rukkoo bi ngay jàng alxuraan ak yëpp kon fiq ci boppam jëfi kaw yi rek la àtte kon ki nga xam ne jëf na jëfi kaw yi fiq mënatu ko ne yéefar nga tànn te ki nga xam ne nag nangu na tasawuf waaye jëfi fiq xamu ko wala nangu jëfewu ko mooy julli googu jaaralewu ko ci kaw li nga xam ne noonu la ko sharia a jaarale doonte gëm na yàlla it kooku dañu naan yéefar la dafa woote julli rek waaye ci yéefar la ndax weddina li yàlla santaane maanaam nekkul ci lislaam ndax buñ ne tawxid mooy iman lislaam mooy fiq tasawuf mooy ihsaan waa ji dafa fab fiq te mooy islam wacc fële kooku lañ tuddee zindiq kon loolu moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne fiq nga te tasawufoo faasiq nga waaye képp koo xam ne def nga safaanug loolu zindiq nga ñaareelu laaj bi mooy day laaj dama taxale aarif ak aalim aarif ak aalim nga bind ab téere dimbale ko jullit waaw aarif ak aalim dañoo wuute li leen wuute aarif aalim mooy ki nga xam ne jàng na alquran jàng sharaay xam li ñu bind jàng fiq jàng tawxid di julli di woor yër téere yi gëm yàlla maandu ragal yàlla kooku mooy aalim xam-xam la am ak jëfe ko jaam la bu suñu borom fonk ndax dafa jub di jubal jaam ñi ndax dafa leen di yee di leen xamal li yàlla wax ak yonent bi li mu digle ak li ñu tere aarif nag mooy ki xam yàlla aarif yeneen yoon la am li gën a bari ci jamono day nekk aalim ba noppi bu nekkee aalim ba noppi soobu yoonu tasawuf sànq ci biir conférence bi doon naa wax ne ahlu tasawuf seen principe mooy nit ñaari jàmbur fi daje maanaam ñaari élément la roo ak yaram wax ne roo mooy bërëb bu xam-xam ba mu duggagul ci yaram melo malaaka la amee ak xam ak bëgg yàlla ak jaamu ko ak bànneexoo leer yàlla mooy aw meloom aarif nit la koo xam ne ruuxam dafa not yaramam ba jox àtteb ruu bi mu jox ko yaram gi ni nga xamee ne nitu kese ki nga xam ne day lekk lam bëgg ba suur di naan lam bëgg ba mandi di dox ay soxlaam di wax ak nit ñi di def ni nit ñi def noonu la ruuxa la ko yaramam ëppee doole ba tëj ko kaso ba du xam dara ci malakoot du xam dara ci ëllëg noonu la aarif bi nekk safaanam nga xam ne ruuxam dafa gën a am kàttan ndax daf koo gën a dimbali gën a sot yaram wi gën a leer ba di mën a nekk réceptacle ci leeru yàlla di ca dugg leeru yàlla dañu wax ne xol bu setee ba set ba amatul benn gàkk dafa mel ne seetu lawxul mahfuus mooy alluwa ji nga xam ne ca la suñu borom bind ca la def lépp luy ami ba ba saa di taxaw dafa mel ne seetu xam ngeen ñaari seetu bu ñu leen jàkkaarloo suwar yi nekk ci bi maanaam image yi nekk seetu bi day feeñ ci seetu bi xol nag gannaaw bu setee ba set ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak tudd turu yàlla ak wéet day amee meloo seetu woowu waaye ba tey attache terrestre yi moo koy xëcc jëmee ci adduna ba di ko jox ay lëndëm waaye attache yooyu waxtu wu woyefee wu doyadee ngir nelaw nga xam ne déggatul gisatul yi ko xëcc jëmee ci adduna yëpp néew na doole xol bi day épanouir day wuññi ko si maanaam secret xol bi day ubbiku mu def mel ne seetu moom it seetu boobu janloog seetu lawhul mahfuus bu ko defee image ca nekk rafetati ci xol bi mu di ko gis suufi yoone yi dañuy dem ba
waxtu woo xamee ne jaamu nañ suñu borom def jihaadu nafsi ba àgg ci foo xam ne bu ñu wéetee dañuy takk seeni bët di tudd yàlla di sikkar fàtte adduna duñu dégloo ci dara nekk ci béréb boo xam ne duñu dégg dara lu leen di mën a dégloo ci adduna duñu wax ak kenn di sikkar bu yàggee baat bi nga xam ne moom la ñuy wax day mujj seen lamiñ mel ne mooy dawal boppam dootuñu ko yëg mujj day mel ne maanaam yi rek moo taxaw ci seen xel ñu mel ne ba mu xam ne day mel ne dañuy jànloog maanaam yi ba mu yàgg day dal di jekki-jekki fatxu gi ñëw maanaam al malakut dal di ubbiku dootuñu gisati ci mbiri adduna dara waaye mbiri malakut lépp la ñuy jànlool dañuy jànloog loo xam moom foos di ko liir di jànloog ruux yi lan biyaay yi ak awliyaa yi ak malaayika yi di jànloog arasat kursi yi di jànloog yooyu yëpp aarif billahi noonu la wuuteeg ki nga xam ne mooy aalim rek loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarif fawqa maa yaqulu aalim mooy ki nga xam ne jàng na waxi yonent bi ak waxi yàlla ba xam ko bu koy wax nag na ko yàlla xamee ak na ko yonent ba xamee du ko ni xamee moo tax ñu ne la aggul fa mu waxee aalim aggul fa mu waxee waxi yàlla lay nettali ak waxi yonent bi ak waxi beneen aarif boo xam ne moom aggul fa loola nekk xam ko rek la ci am jàng ko mën lañ koo nettali aarif nag la mu gis lépp mënu koo wax lii sañu koo wax lii ñemewu koo wax lii mënu koo wax moo tax ñu ne al aarif fawqa maa yaqul moom kawee na fa muy waxee bu am solo na wax boobu mooy lan ak ban xeet ak ban xeetu ngëm ak ban xeetu ngëm mooy dafa am jeex na ak li ci àgg nu muy mel laaj bi borom xam naa dafa yor tuuti ci tasawuf dafa yor ak lëf ci tasawuf wala yor ne ko boobu bu baax ndax al fanaaw lay laaj fanaaw maqaama la mu ne nan la mel ak kan moo cay àgg ak ki ca àgg lan moo di aw meloom nan lay def ba àgg ca maanaam al fanaaw baat bi ci bopp mu ngi tekki ak jeex ci yàlla nan la nit di jeexe ci yàlla bu dikkee ci fànnu tasawuf mu tasawifoone yi dañoo tëral seen terminologie bopp maanaam seeni mustalahaat ay baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee seen mbir ñi nga xamee ne muhaat yi maanaam ñi nga xam ne dañoo def seen spécialité ci grammaire ñuy tudde ay sujet complément direct indirect yooyu ak adverbe ñooñu itam seen fànn boobu nga xam ne mooy tasawuf noonu la ñu sàkk seen terminologie bopp ñu sàkk yoon woo xam ne ci la nit ki sóobu ba muy àgg yoon woowu Sëñ Tuubaa misaal na ko ci xoqal bu kaaw traduire nañ ko niñ traduire Masaalikul Jinaan boole leen ñoom ñaar képp ku ci jàng français bu baax boo ko gisee da nga gis li ci Sëñ Tuubaa wax yoon woowu dañ ko jàppe ne kuy tukki ñu seet yi war ci kuy tukki yépp ya muy war a am ñu seet kon kuy tukki jëm ci yàlla yi muy war a am yépp yi nga xam ne moom la aajowoo fa muy jaar nag ca jaar yooyu nag moom la ñu tuddee ay maqaama léegi boo dee tukki dëkk ba nga jëm sori léeg-léeg nga am dëkk boo xam ne da nga ca yendu ak dëkk boo xam ne da nga ca fanaan ak dëkk boo xam ne da nga fay romb yooyu la ñu tuddee ay maqaama moo di ay station yooyu nag ci ahlu tasawuf suñ tàmbalee nekk mubtadi ba ñu àgg ci tëmkiin nga xam ne fa la maqaama yi jeexee ay maqaamaat la maqaama yi fanaaw ci boppam pour ñu misaal ko fanaaw bu ñu ko bëggee misaal wax nañu ne nit yi tasawuf fi bu soobee yoonu tasawuf am na lu ko tasawuf sant mooy bàyyi lépp luy àdduna bàyyi aada léegi mu ngi xiifal boppam ci koor xiifal bi muy xiifal boppam day lottal jëmm ji nga xam ne mooy yaram wi ngir di dimbali rooge
lottal boobu mu koy lottal ci néewal lekkam néewal li nelawam néewal jaxasoo nit ñi bari tudd yàlla bari beru bari xalaat maanaam di wéet di xalaat yàlla bu saxee ci loolu war naa am ku koy wommat moo koy def muraqaba maanaam moo koy suivre ñi nga xam ne médecin bi noonu lay suivre malade bi bis bu ko yokkuloo li muy sikkar mu yokk ko bis bu ko wàññiloo mu wàññi bis bu ko noppaluloo mu noppalu bis bu ko santee jëf ndax day janloog xol bi xam yan ayiba ci nekk bu fekkee ne kii réew ko yàqal am na jëf ju mu koy sant yoo xam ne mooy dindi rëy bu fekkente ne kii tayeel la am na jëf ju mu koy sant yoo xam ne bu ko defee mooy dindi tayeel bu fekkee ne bëgg adduna la am na jëf ju mu koy sant yoo xam ne mooy dindi ci moom bëgg adduna bi bu fekkente ne kii añaane ne ci moom am na lu mu koy def loo xam ne bu yàggee mooy dindi añaan nga lépp jëpp jàngoro joo xam ne jàngoro xol la ji doomu aadama di amee ki nga xam ne mooy cheikhul murabbi bi buy tarbiyee nit ki àgg na ci xam-xamam bu ko nee jàkk rek fu mu dolli koo dana ko xam fu mu wàññi koo dana ko xam jàngoro ju ne ci moom dana ko xam dana xam la koy dindi bu ko defee daf ko koy sant mu def ko moom murid boobu maanaam taalibe boobu nekk ci yoon tasawuf nekk ak sëriñ boobu mu di ko seqantal day dem di dem ba nga xam ne xam nga am na lu ñu tuddee al xalwatu ak al jalwa dafay am jamono yoo xam ne daf koy sant wéet la ñu tuddee al xalwa wéet mooy ndéewal ay relation ak nit ñi mooy rompre itam ay attache terrestre am moo koy taxa itam def am familiarité ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala ndax dañuy wax jekkeyaaleeg yàlla mooy lan mooy muraqaba mooy di ko fuglu ba mel ne yaa ngi janloog moom loolu la ay séance nga ci am yu yàgg yoo xam ne yu bari da nga koy wéet te doo wax ak doomu aadama doo gis doomu aadama da ngay nekk ci foo xam ne fii yow rek a fay nekk tudd yàlla di ngay tudd saxoo ko dañuy wax ne ci ihya ulum diini sëñ bi wax na ko ci masaalikul jinaan wa qaala fi l ihyaai xul tabhini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusulu lmaarifa wal unsu dikran bi ilahi faarifa mu ne dawat meññetum diine ci adduna ji ci doomu aadama mooy xusulul maarifati xam yàlla ak wétlikoo ko mu ne xam yàlla ci yàgg koo xalaat yàgg wéet di xalaat nga koy amee wétlikoo yàlla itam ci yàgg tudd yàlla maanaam sikkar nga koy amee nit ki bu fekkee ne nekk na ci yooyu ba nga xam ne tàmm na ko ba nga xam ne dootu namm toog ak nit ñi dootu namm lekk ba suur dootu namm nelaw ba màndi yenn yu bari yëpp nga xam ne léegi aada jooju dañ na ci moom lu ñu tuddee xarqul aada bi tarkil aada maanaam pour nga mën a xar baax faw nga bàyyi aada xar baax ci bàyyi baax da ngay bàyyi baax li nit ñi baaxoo da nga koy bàyyi di def wut sa beneen baax moo tax ñu ne balay kenn ak foofu day judduwaat mooy léegi da ngay judd beneen judd mooy yaa ngi dund yeneen façon dundin di jëfe yeneen façon jëfin am yeneen i àndaale am yeneen i wét li ko waay yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nga amoon yu bokkul ak yi nga xam ne moom la nit ñi amee loolu boo ci demee da ngay dem ba nga xam ne ba nga mujj dara dootu la saf lu dul yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na waxtu woo xamee ne amul dara lu ma ca mën a xajoo lu dul yàlla nit ki day dem ba dootu xajoo dara lu dul yàlla foofu nag am na ñetti étape yoo xam ne mooy yu gën a gàtt buñ ko misaalee mooy aynul yaqin ilmul yaqin xaqul yaqin ilmul yaqin ci misaal moom lañ njëkk a jaar ilmul yaqin ci misaal mooy mu mel ne tey nit ki wax nañ ko suukar ne ko lu weex la lu mel ne doj lay doon dafa neex ci gémmiñ boo ko defee ci ndox mu seey ba wax la melay suukar yëpp ba mu daj nga xamee ko noonu waaye mosuloo gis suukar kooku mooy ilmul yaqin wala ñu ne la safara dafay leer da ngay indi lu mel ne bant moom lay tàkkal waxtu wu gisatul lu mu taal day fay dafa tàng nii la mel ba nga xam ne xam nga ay melam yëpp waaye gisuloo ko kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin boo ci àggee mooy léegi suukar si ñu la doon wax dem nga ba gis ko mos nga ko ba mu saf la nga xool ko gis ne dafa weex nga làmb ko gis ni mu dëgëre mooy safar woowu dem nga ba tiim ko gis ni mu leere nga laal ko sa loxo mu lakk la nga xam ni mu mel kooku mooy xaqul yaqin da nga weesu foofu da nga dem ba ci mu kooku mooy aynul yaqin xaqul yaqin boo ci àggee mu mel na tey ci safara wi dañ laa fab sànni li ci sébb bi safara wi tàkk safara féete la kaw féete la suuf féete la ndeyjoor féete la càmmoñ féete la kanam féete la gannaaw foo lamb doo daj lu dul safara foo xool doo gis lu dul safara wala ñu sànni li ci géej gi ndox mi féete la wet bu nekk foo xool doo gis lu dul ndox loo lamb doo daj lu dul ndox
kooku mooy fanaaw ki nga xam ne dem na ba gisatul mu ne si gisatul dara nga xam ne nii ci nuur ci géej gi ni mu ci labee nga xam ne boo ko laajoon loo daj mu ne la ndox loo xam mu ne la ndox lu ne ci sa kaw mu ne la ndox lu la téye mu ne la ndox ana lu dox te digg nit ñi nga ne ndox dootoo gis dara lu dul ndox mooy fanaaw mooy ki nga xam ne àgg na ci bu mosatee suukar du saf dara bu mosatee kaari du saf dara bu fagee loxoom teg ko ci safara du ko lakk lu mu gisat dootu yëgati dara kooku mooy àgg ci fanaaw bu yàggee ci fanaaw boobu nag am na beneen maqaam boo xam ne moo ko féete kaw bu weesoo fanaaw mooy bu yàggee ci fanaaw bi yàgg ci ba nga xam ne nit ki dafa miin ndox mi ba mel ne jëm léegi nga xam ne nekk gi mu nekk ci biir ndox mi du tax muy fët-fëti du tax mu tëlee noyyi du ko indil benn coono du ko indil ak gêné du ko rey ko da nga xam ne bu génnee ndox mi sax daal di am fitna dootu bëgg duñu dellu ci ndox mi kooku mooy tamkiin nag moo nekk ca gannaaw fanaaw tamkiin nag fekk mu ngi amee ci mushahada mooy feeñ boo xam ne yàlla daf koo feeñee sa sens yëpp ba sa sens yëpp gisandoo ko ba sa karaw yi bopp ak sa karaw yi yaram yëpp mooy déggandoo li ñuy wax gisandoo ko yëgandoo lépp ba nga xam ne attanatoo ko nga àgg ci nga dem ci fanaaw boo demee ba tàmm ko ba miin ko ba familiarisé moom ba nga xam ne dugg ak génn ak dara nga ci dootu gis ñu misaale ko zalixa mooy bi nga xam ne yonent yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam dañ ko jàppoon te jaay ko jaam Aziz Misra jënd ko te soxna Aziz ba maanaam jabar ministre ba doon ko jéem a sàkk noonu bi nga xamee ne dañ koo jàpp yóbbu Yuusufa ci kaso bi te fekk bi ñu ko daataan yóbbu nit ñi di ko mbamb ñu bëggee wan nañ ne Yuusufa ñu ngi kéemaanee ñi nga xam ne ñoom mbamb bu ñu gisoon ni ma ko gisee daañu def lu raw li ma gis mu daal di invité jigéen ñëpp ci dëkk bi bu ñu leen invité daal di leen réel ay nag daal di nag fees indil leen yàpp yi ñu war a dagg ka togg ak yooyu ñu jekk ba nga xam ne ñu ngi toll ci diggante bi nga xam ne ñu ngi préparé togg yi mu génne yoon ci yàlla Yuusufa bu ñu génnee bu ñu ko gisee rek di ko xool ci nekk dëgg sa wan leen ne lii ngeen ma doon critiqué ñu ne nag moom Zalixa ci boppam moom gis na Yuusufa ba nekk ci tamkin maanaam ba familiarisé ba tàmm ko ba nga xam ne yàqalatu ko dara teewul mu ngi observé ñi ci def mais ñi nga xam ne ñu ngi koy soog a gis nga xam ne gis nañ ko ba fàtte nañ seen bopp fàtte nañ dagg-dagg yi ñi nga dagg seen loxo ñooñu ñoo toll ci maanaam misaalum fanaaw nga xam ne fanaaw kon mooy ki nga xam ne dem na ba gigatul dara mu ngi toll ci tawat te wéragul déegul mu ngi nekk diggante dund ak dee moo tax ñu ne aarik laa yemut fiha wala yaxya dafa ne ko dundul déewul ki nga xam ne dem na ba tàmm loolu ba dellu si yem ak nit ñi képp di yëg li nit ñi yëg di xam li nit ñi xam di wax ak nit ñi mel ni nit ñi mel te li ci biiram familiarité nag yàlla ba nga xam ne waxtu wu ko neexee gisee moom waxtu wu ko neexee wax moom déyaale moom waxtu wu ko neexee dem ci malakot bu waxtu wu ko neexee dellu ci mulk kooku mooy ki toll ci tamkiin mooy nga xam ne الله خير جزائه تفضل لك beneen laaj bi waaw naa la jëppal ko bu wax ne Cheikh Khadim nag lay yore ñeexal ñu